ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD Seydi Gassama di wane ak jàppaleem ak député bii di Guy Marius Sagna ca parlement bu CEDEAO moom directeur exécutif de la section d'Amnesty International ci Sénégal di Seydi Gassama moom mi daal mi ngi wax di wane ak jàppaleem ci yi nga xam ne moo di honorable député Guy Marius Sagna ci jàppale goo xam ne am na ko ak leen ci ay député ca parlement bu CEDEAO ci ab publication bu mu def ci compte bii di compte X nekkoon Twitter moom Seydi Gassama daal nay wax daal ak jàppaleem ci député sénégalais bii di Guy Marius Sagna moom mi nga xam ni moom moo di Seydi Gassama mais wax daal député yu parlement yu CEDEAO yi daal ñoom ñi nag nekkuñu ay diplomate maanaam daal nekkuñu nit ñoo xam ne ay diplomate lañ di wax ni daal dañoo nag nekk rek ay nit ñoo xam ne dañoo teewal seen waa réew di wax ni kon ñoom ñi daal dañoo waroon nag wax rek lépp loo xam ni moom la seen waa réew bëgg ñu wax rawatina ci lu leen métti ak xeexal leen fële ci CEDEAO waaye defuñu ko loolee daal tax na kon moom Seydi Gassama bu wane daal ak jàppaleem ak ndimbalam ci ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna ci taxawaay ba nga xam ni am na ko foofule ca parlement bu CEDEAO loolu nag di ay kàddu yoo xam ni Seydi Gassama mi ngi ko bind ci compte am bii di compte X am moom Seydi Gassama. Ousmane Sonko warul dem benn yoon ci kanam assemblée nationale bi nga xam ne amul benn légitimité di ay kàddu yi Aïda Mbodj ci ab conférence de presse boo xam ne amal nañ ko dimanche ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet atum 2024 ngir wax ci téeméeri fan yu njëkk yi njiitum réew mi defagul di président Bassirou Diomaye Faye ak ab régime am waaye tamit ngir tontu critique yi nga xam ne opposition bi ñu ngi koy critiquer président Bassirou Diomaye Faye la présidente de la coalition Diomaye président ak tamit nekk ki nga xam moo directrice générale de la DER Aïda Mbodj àndoon ak ki nga xam moo di Aminata Touré ngir daal wax ni nañu tas li nga xam moo di assemblée nationale bi moom mi daal wax na nag assemblée nationale bi nag wanewul représenté wul benn yoon daal peuple sénégalais bi nga xam ne nag ñoom ñoo voté 54% ngir fal ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na daal assemblée nationale bi nag représenté wul sénégalais yi nee na sénégalais yi dañoo voté président Bassirou Diomaye Faye mu daal di am 54% ci élection yi ñu génn nee na kon majorité boobu daal moom la ñu war a jël nag daal ko yóbbuwaat ci assemblée nationale bi daal di Ousmane Sonko maanaam bu fekkee sax dafa dem ci fi nga xam moo di assemblée nationale ba nga xam ni représenté wul benn yoon li nga xam moo di sénégalais yi loolu daal du nekk kon lu légitime assemblée nationale bii nag ab assemblée nationale la waaye du assemblée nationale askanu Sénégal askanu Sénégal dañoo wote massivement ngir ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey ki nga xam ne moo nekkoon l'ancien parlementaire di Aïda Mbodj daal di wax ne daal man mii député laa woon te damaa contrôle ngir ñu supprimer rek li nga xam moo di poste premier ministre bi loolu yi nag di ay kàddu yoo xam ni moom moo ko xamle jamono bi nga xam benn bokk yaakaar daan na koy def mu ne nag benn bokk yaakaar ñoom ñi daal dañoo war a assumer acte yi nga xam ne nag daal nañ koy def daal ni assemblée nationale bële daal reconnaître Ousmane Sonko comme premier ministre kon Ousmane Sonko daal am na dëgg ngir bañ a dem ci assemblée nationale boobee nga xam ni ab faux règlement intérieur moom moo fa am loolu nag di li nga xam ni Aïda Mbodj moom moo ko daal di xam nomination yu bees yi nga xam ni njiitum réew mi daan na koy def Thierno Bocoum nag nee na lii daal ak séddoo la ko jàppee ginnaaw boo xamee ne invité nañ ko ci émission bu hebdomadaire bii am ci RFM di grande jury leader bu AGIR de alliance générationnelle pour les intérêts de la république Thierno Bocoum daan nañ ñëwaat ci li nga xam ne moo di mbirum actualité di wax sax ci immigration clandestin bi ak ñu bari ñi nga xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan ak nomination yu bees yi nga xam ni njiitum réew mi daan na koy def ba loolee sax daal jur ab polémique moom Thierno Bocoum nag gis nañ daal nee na nag nit ñu baree bari daal dañoo jël rek digg yi nga xam ne diggoon nañ ñu ko ci wàllu appel à candidature daal koy tegee côté di ko layee sax naan daal dañ ko wutalut ab loi moom daal nee na nag loolee du dëgg nee na moom daal ci gisinam loolu daal aajowul benn yoon ñu koy légiférer maanaam di ko wutal ab loi ngir def li nga xam ni moo di appel à la candidature nee na nag li ci des rek mooy ñun ñu ànd doon benn ngir xeex régime bi fi nekk nee na loolu daal moo tax nag muy woote ngir ñu ànd doon benn ñi nga xam ne ñoo di opposition bi ngir jàkkaarloo ak régime bu bees bu fi nekk nee na daal képp koo xam ne nag jamono ji da ngay wax ni da ngay opposé régime bu bees bi li mu yaakaar rek wala li mu jàpp mooy jamono ji kon mooy jamono ji nga xam ne nag ci lañ war a ànd doon benn ngir organiser wu ngir waajal élection yi nga xam ne moom lañ dëgmal ngir xeex régime bu bees bu fi nekk nee na nag moom mi daal dina assurer nag rôle bi nga xam ne moom la ci am bu baax a baax nga xam ni moo nekkoon ministre de la bonne gouvernance ci jamonoy président Macky Sall daal dinay wax ne nag bàyyi na parti bu Benno Bokk Yaakaar di alliance pour la république ba tey sax moom Abdou Latif Coulibaly mi nga xam ne daal taxawal nag lépp rek luy ay activité politique am moom mi daal wax na ne nag ay atam mayetu ko daal benn intention rek ngir muy taxawal ab parti politique bu bees moom Abdou Latif Coulibaly loolu daal la xam ne daan nag jamono ji kon jeex na daan na dama dinaa daal gën a dellu ginnaaw bu baax a baax te jamono ji tamit mi nga xam ne daal moom mi daal mënul keeree rek li nga xam ne moo di parti politique di wax ne daal moom mi kon nekkatul nit koo xam ne nag ko actif la ci wàllum politique waaye ba tey mi nga xam ne daal moom mi daal am na ay xalaat yoo xam ne nag dina ko mën a partager
waaye ba tey moom Abdou Latif Coulibaly mi ngi xam le ni moom mii nag day des koo xam ni dina bàyyi xel langue politique gi waaye tamit nit la koo xam ni ba tey mi ngi des ak kàttanam waaye tamit mi ngi des ak xelam di xalaat kon kuy bàyyi xel langue politique gi lay doon. ba tey moom ex ministre bii di Abdou Latif Coulibaly mi ngi xam ne daal ki nga xam ne nag moo di ancien président Macky Sall ñoom ñaar seen diggante jeex na neen daal ñoom ñaar moom c'est fini d'accord tuma ak moom ci benn mbir. waaye moom xam leneen nag tëjul daal li nga xam ne moo di ay portam ci ak collaboration bu mën a amal ak ki nga fi nekkoon jëwriñ ju njëkk di Amadou Ba kon xam ne daal moom mii mën naa ànd ak Amadou Ba ginnaaw boo xamee ne Amadou Ba daal dinay taxawal ab parti politique am nee na man ak Amadou Ba sax jot nañ cee waxtaan daal moom mii xam ne na man daal dina taxawal ab mouvement politique am bu bees loolee nag bu amee dinañ ko mën a jàppale ci